ma continuer ci Ousmane Sonko amul kenn laa wax ku nekk di wut ku la bëgg ñi ànd ak yow yépp xam nañ ne yàlla def nga doon un phénomène xale yi bëggal leen seen bopp ñu ne suma langaamuwul ci Ousmane Sonko duma dem suma langaamuwul ci Ousmane Sonko duma dem ñu ànd ak yow nekk ak yow loolu de ko sóor bu baax a baax a baax a baax a baax a baax te di nga ko gis léegi ci kanam politique laa lay wax di nga ko gis léegi ci kanam loolu sax ci protocole Yewwi la woon que après local législatif ku nekk day demal sa bopp mais di nga ko gis léegi ci kanam donc waajalal sa bopp bu baax a baax a baax a baax a baax a baax sóoral timit ne ñi nga jàpp ne ñoom say nit lañ say xarit lañ ak yooyu sóoral de sóoral man lañ la wanteer pour leurs propres intérêts ci politique laa la wax dama lay wax de dama lay dénkaane yoo xam ne dama ko xam bu wóor ñii topp yëpp nangu moment combat bu jotee nga jiitu caxaw ci kanam ndax sa fit sa courage sa détermination sa engagement nga taxaw jàkkaarloog Macky Sall bu affaire yi seddee ñoom ci boppam ñooy dem fële taxaw na lu tax xale bi dañu jiite war nga cee xam dara présidentiel yi passé am na ñu bari toog nga ak ñoom ñu yàq Idrissa Seck lu mel ni xeme wax lu ne yow la ñuy jàppale Idrissa Seck ala nga xëy suba teel gis leen ñu topp ndiiraan Idrissa Seck nga waaru doo ko xam homme politique yi nga séq leader yii parce que ñu bari xamoo leen en fait en réalité ñu bari xamoo leen ñu bari yow xamoo leen man xam naa lu baax lu may wax kon waajalal sa bopp waajal say ambition waajal sa parti jëlaat sa parti Pastef defaraat ko defar sa coalition bu nekkee da nga jëm présidentielle parce que fi mu nekk nii après législative yi jeex na nga xool ñi nga xam ne mën nga ànd ak ñoom ci ngor ci dignité ci engagement ci ay valeur nga dem loolu la yàlla may nga xam ne loolu la yàlla may Ablaye Wade wut na président def naa juróomi yoon ba mu gën a ñàkkee am yaakaar la ko gañe yow nga wut benn yoon doon troisième ñu bari nag li ñuy wax yëpp ba seen butit di bëgg a génn mooy doon nag xale bi te loolu mbiru yàlla la loolu mbiru yàlla la kenn xamul noo ko expliquer personne ne peut l'expliquer mbiru yàlla la loolu nag danga koy nangul suñu borom da ngay nangu ne fu mbooloo daje fu Ousmane taxaw na tel ñu xam ne Ousmane yegsi na bu jëlee kàddu di wax ñu xam ne Ousmane a ngi wax boo dugalee ko ci vidéo nga xool nombre de vues nga xool ñan lañ ci gën a ñan mooy personnalité politique yi gën a intéressant ñan sax la nguur gi di gën a bàyyi xel ndax Ousmane bu waxee lundi den ko tontu mardi mercredi jeudi vendredi samedi dimanche ba nga foog ne moom rek ay wax voilà